asalaamaaleykum mbokk yi maa leen di ziar bu baax di jéggalu ci gëj a publier vidéo ak yooyu parce que fan yëpp gars yi ñu ma koy laaj waaye ku ne xam ne TikTok bi dafa diminuer YouTube bi moo tax ba tax na publication bi di gëj a am waaye tey nag comme ci wàllum football lañ nekk parce que ñun ay noob ak yooyu la gars yi yaakaar na ñun moom rek lañ man waaye noob moom dama si wax sa suuri ku ci dem ba tële ji ba jaaxle nga ñëw ñu defal la nga gis voilà mais tey tëj kaan leen indil tëj kaan beneen bi mooy bu njëkk ma dama doon gis ñu bëri dañ ma daan ñaan loolu damaa bëgg am borom kër waaye léegi dinaa ko gis de waaw war naa ko gis ba ñaanal ko sama far ko ñaan mu jublu ci sama bopp nag bu ma kenn wax na sa bopp ngay wutal voilà tëj kaan beneen bëgg indil nag mooy fa in lam tafxalu fa in lam in lam tafxalu fa in lam tafxalu nga teg ci walan tafxalu fa in lam tafxalu walan tafxalu léegi waaw gii nii waaw gii ngay yaatal def sa tur équipe adversaire waaw gii ak waaw gii mën nga ko takk ci frontière nga koy takk tëj frontière bi tëj néeg bi am na beneen façon bu ñu def ci cas dinaa ko indi mais moom ngay bind daf ko takk ko ci frontière tëj néeg bi boo tëjee néeg bi dem génn incha allahu taala mën nga bañ a encaissé bii parce que yàlla daf leen waxoon na leen ku ci mën a indiw saar nga indi saar wala sax aaya xam nga wax dinañ tegal na leen fa illam tafxalu doo leen ko def fa illam tafxalu même bu leen ko jéemee def sax wala tafxalu doo leen ko def maanaam même buñ jéemee dugal sax duñ dugal wala lan dàq la lan moom mooy du am wala lan moom mooy dàq kon partagé leen ko ba tey YouTube bi partagé leen ko ngeen am abonné sama compte TikTok Serigne Cheikh Waalo maa fa gën a may ay secret incha allah jaa ngeen jëf ku ci bëgg am jëkkër rek ku ci bëgg a ñaan pour am jëkkër rek ñoo la ma ñaanal lox gratuit incha allah